xoolal kooku ak xool bi ñu ngi Leewtoo Papa Boy Djiné Clémensour Papa Boy Djiné Clémensour Papa Boy Djiné Clémensour Papa Boy Djiné ngi koy xool ci biir bët Clémensour di ko xool Papa Boy Djiné Clémensour yooru nañu daw jàppante Clémensour téye na ca geño ya Papa ji door Clémensour fàq ko Papa jargandalu jàkkaarloog moom Papa Boy Djiné Clémensour arbitre bi daw na àtte Papa Boy Djiné Clémensour avertissement Papa Boy Djiné ndax dafa génn dañu wax sorti rek ak noo mënti génne loolooy problème bi te pourtant dañu bëre ba génn àndaat dugg lépp a ngi ci biir bëre bi tàggoowuñu benn yoon Papa Boy Djiné googu ak Clémensour daw nañu jàppante yooru mbapat bi la ñu gën a bëgg attention tàggalikoo nañu Papa Boy Djiné doon ko jël Clémensour daw jël ko du jargandalu rasu taxaw jàkkaarloog moom Papa Boy Djiné Clémensour waaw sew diis lay nurool Papa Boy Djiné ngi xeex Clémensour a ngi ngoy ci geño yi ma nga téye ca sagor ga waaye sagor googu élastique la ay te ñu ngi xeex bu sew Papa Boy Djiné nga jàppandu ca téere ya ku ne yaa ngi sëq sa geño morom ndeysaan Clémensour a ngi gën a jekkal jàpp ba xoolal fa mu ko ndengeñ ndeysaan gis nga ma ngay jéem a jàpp ca gannaaw attention busulu na ko daan ko laa ilaaha illallaah Clémensour daan na Papa Boy Djiné da ko fàq mu sëpp